guddi gi nag li tax mu rëy mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da cee feeñ te xam ngeen ne rasulullahi mooy xayru xalqillahi mooy jigéen ci mbindéef tànnal ko aw tur tànnal ko ay waajuram ñi mu feeñ ñu yàlla tànn nañ ca aadama ba ci moom su la jaar ci jëmm joo xam ni ab yéefar la mbaa ko bon mbaa ku baaxul ñu seet rek la ko yàlla mas di tànnal ba ni feeñee jamono mooy ne suñu borom di ci mooy jëmm joo xam ne suñu borom ci boppam dafa wax ne day julli ci moom moo ki malaakaam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla amul genn jaamu yàlla bu ko wax ndax moom dañuy jëmale jaamu yàlla yëpp waaye gis nañ jaamu yàlla gi muy julli ci yonent bi salaatu ala nabi suñu borom ni moom da koy def moog malaayika yëpp inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi rasulullahi ngir nga xam fonk gi ko suñu borom fonk dañ lay wax rek ne la nit ki buy dugg ci lislaam turu yàlla lay tudd waaye faw mu tuddi turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko tuddul ak duggam du wér bu ne ashhadu an la ilaha illa allah faw mu teg ci wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bu ñuy nodd di nga dégg ñu lëkkalee turam ak turu yàlla fu ñu waxee ashhadu an la ilaha illa allah rek ci ashhadu anna muhammadan rasulullah booy julli sax ci biir julli gi di ko tudd di nga wax ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu muy jaam boo xam ne suñu borom fonk na ko ba àgg ci aj bëgg gi mu lay bëgg yow ak njéggal gi mu lay njéggal ci nga sopp ko ci nga topp ko boo ko toppee mu bëgg la moom yàlla boo ko toppul nag mën ngaa yéex a jot ca njéggalu yàlla ak cofeeram wax na ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum suñu borom dig ko ne ko li nga bëgg lépp dinaa la ko jox ci alquran wa sawfa yu'tika rabbuka fa tarda muy jëmm joo xam ne nag Serigne Touba mën nañoo wax ne mooy ki ko gën a bëgg ci li yàlla sopp ci leen xam yonent bi ci xadisam daan na junj wax sama ginnaaw dina am ñoo xam ne ñoo may gën a bëgg inna qawman wala min ashaddi ummati li hubban naasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa maalihi dafa wax ne ñi may gën a bëgg sama ginnaaw dañuy feeñ moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na ci dana kenn ci ñoom suñ ko ne woon nga joxe sa adduna sa alal jëpp ak sa njaboot gépp te gis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekk ku bëgg rek benn yoon mu jaral ko loolu nag bu ñu seetlu Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne yonent bi jaral na ko léppam Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xar baax la maanaam lu jafee gis mu ne su ko sax qiyaas xasida yi ngeen gis yëpp ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la jëm wax na ne mënu la bëgg leneen xolam leneen mënu cee tàbbi lu may rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi man bi hubbihi nasifu layla mënatu la bëgg ay kër mënatu la bëgg leneen adduna ndax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo fees xolam mahabbati al muxtaara sayyidina hubbil maghaniya wal ahlina wal walada sëñ bi daal di wax sax ne bëgg gi ma ko bëgg damaa fàtteloo bëgg leneen yunsi fuaadi hubbuhu hubbal wara sëñ bi yemutoon ci loolu waaye léppam da ko jébbal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lépp lu ma am rek def naa ko hadiya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jumlatu maali wa midaadi wa lil mustafa bi ni'am àgg na ci wax yonente bi ne ko sama ruuxu bopp jox na ko hadiya ak sama jëmm ji ak samay wayju ak sama njaboot ak sama lépp juttu lahu al-yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam ay këram sax dañoo gis lépp mu ne jox naa ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadiya laka ya nabiyyu manazili wa mawaqini
wa mawaadi'i laka bil ali mutaawida kon Sëñ Tuubaa ni mu meloon ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mënees ko misaal dana nga gis koo xam ne giñ ne bëgg na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi ahbabtu rasulallahi benn bànneex moo fi am benn taarix moo fi am te mooy li fi kulli shay'in wa ma yabaahu leeru xaram Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jannati anil mamaati wal adaa wa jannati wax wala mu wér di mu benn saafara la am mu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sifaa'u jismi wa sifaa'u qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi moo tax dafa laboon ci bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xariqtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji bihi ridaa wal qabul Sëñ Tuubaa gis nañ ko àgg ci wax ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy àjjanaam mooy ay farataam di ay naafilaam di ay sunnaam masidati wa jannati wa junnati faridati naafilati wa sunnati sayyidina shafiina Muhammadin waxoon na ne moom rek day sàkku di ko wër di ko dàkku ci lépp wasilati wa matlabi wa muniyati Muhammadun afdal man mada wa man yati wa man fi zaman wax ne buxyati himmati wa aqsa matlabi mooy càkkuteefu sama yitte Fallu kii bi rek